tiis bu métti moo am fi nga xamante ni moo si diwaanu Kaolack Ndangaan kii nii benn policier la boo xamante ni dafa def benn accident foofu noonu si diwaanu Kaolack moom mii nag mu ngi jóge woon fi nga xamante ni moo di sa Kaolack googee doon dem si dëkk bi nga xamante moom la ñuy wax Thiénaba nekkoon si département bu Gossas moom mii nag doon dem di ñaan li ki nga xamante ni moo di way juróom bu góor way juróom bu góor bi nag mën nañ ne dafa génn àdduna mu doon jëm fi nga xamante ni moo di sa bàmmeelam sa armeel ya doon ko ñaanal waaye nag foofu nag la daal di jaaree nee nañu daal di def li nga xamante ni nag moo di accident bu ñu sukkandiku fi nga xamante ni moo di si média mu sukkandiku si benn xaritam boo xamante ni nag moom nee nañ daal mu ngi wuyoo si turu Amou Sakho moom moomee nag boo doon témoigner li ñu wax kooku nga xamante ni nag moo daal di ñàkk bakkanam nag nee nañ benn policier boo xamante ni mu ngi fekkoon baax foofu sa diwaanu Kaolack Ndangaan tuddoon nag li nga xamante moom la ñuy wax Mamadou Ndoye moomee daal ginnaaw altina bi nga xamante ci la ñuy génn juróom-ñaari waxtu si ngoon si la doon dem fi nga xamante ni moo di seen dëkk cosaan boobee nag doon ñaan li ki nga xamante moo di papam waaye mën nañ ne nag ñaanal googee nag mën nañ ne daal day mujj fekk ji ki nga xamante moo di papam sa armeel yi nga xamante ni ca la ko doon ñaanali ñu wax si beneen xibaar boo xamante ni nag bu tiis loolu la moom it niroog lool xewee fi nga xamante ni moo di sa diwaanu Pikine foofee nga xamante ni moom la ñuy wax Djiddah Thiaroye Kaw sa Djiddah Thiaroye Kaw commune boobee mën nañu nag benn waaye ngi nii goo xamante ni daal fa la ñàkkee bakkanam si benn fosse boo xamante ni nee nañu tàbbi na ca moom moomi sax dafa ñëwoon si quartier boobee nag doon jël si li nga xamante ni moo di rendez-vous ginnaaw bi mu amee li nga xamante ni nag moo di maanaam wér gu yaram goo xamante ni amoon na si yaramam mu ñëwoon foofu nag doon jël si rendez-vous sa tàbbee si li nga xamante ni moo di benn fosse si kër ga nga xamante ni ca la dëkkoon nag bi juróom-ñeenti waxtu si guddi jotee maanaam guddi àjjuma ñaari fan si weeru août bi juróom-ñeenti waxtu si guddi jotee daal ci la daal di dox ba tàbbi si benn fosse boobee nag mu tàbbi ca yemu ca waaye nag nee ndox mi daal du ko daal di yëbbu mu jàlliwaat si beneen fosse boobee nag mujjee bëri ndox lool ci la daal di ñàkk bakkanam nee nañ nag juróom-ñeenti waxtu si guddi googu nag si bi mu tàbbee si fosse bi maanaam am na fa ñaari waxtu ndax 23h la fa sàppoor daal di ñëw génn ko fi nga xamante ni fa la nekk waaye ñi nga xamante ni nag ñoo ko doon dimbal mën nañ leen dimbal loole. kon ki nga xamante ni moo di Lion de Guédiawaye di Balla Gaye 2 moom moomee na kon ni ki suba ak jàmm yem ak juróom-ñaari fan si weeru août 2024 dinañ xam lan la ko waa seen seetu doye ndax bis boobee si la war a wuyu ji li nga xamante moo di convocation boobu.